bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar am mbégte lool ci teew ci bérébu xam-xam bu tedd bi nga xam ne fi la ñu daje tey di jëmmal lu rëy rëy ci diine ji waaye di jëmmal lu rëy rëy ci wooteb sëriñ bi. di nuyu mbokk yi nga xam ne ñooy xidmatul muslimin te woote jataay bii di ay ndaw yoo xam ne xam-xam yitteel na leen ak njub yitteel leen, ñaan sunu borom sàmm leen te dëgëral leen te baril seeni kem. nii ko sëriñ Ibrahima Khalil waxe da ngeen a sàkkoon ñu waxtaan ci li ñuy wax alkazib. moom kàcc la ko tudde, danañ ko tuddee tur yu bari waaye li muy tekki rek mooy lu ñàkk solo la yoo xam ne bari na ay turam yoo xam ne sax teggin mayewut di jaar ci digg ba ci barab yëpp. ci buntub jàngale nag manis nay wax waaye boobaa ñu xam ne jàngale mee ko laaj. tànn giñ tànn tomb bi rek lu yaakaaru la. ay ndaw yu xalaat ne war nañoo waxtaane ci alkazib, lu koy waral, lu muy wàññi, fu muy jëme nit. loolu am solo lu yaakaaroon la ndax ñi gën a loru ci kazib mooy ndaw ñi. am na ndaw ñoo xam ne seenu ndaw ba seenu mag lépp yàqu na te ay kazib moo ko yàq. ñu dugal leen foo xam ne lépp kazib la, ñuy sonn guddeeg bëccëg te duñ jariñu. kon bu ay ndaw dajee xool ne lii am na xutuura bu ci nekk, ñu bëgg ñu waxtaan ci loolu lu yaakaaru la. ndax dëgg la, ayib la, ñaawteef la, waaye nag lu tasaaroo la. tasaaroo na ci ba ci barab yu ñu ko foogewu. kon ci barab yépp, daanaka ci awsaat yépp, ci sharaih yépp, boo demee fekk fa ay kaddaabun, waxuma ay kaasibun waaye ay kaddaabun la ay narkat. te muy loo xam ne bokk na ci yi gën a ëpp lor ci biir ab société. li yàq société foofu lay tàmbalee, ndax mooy wane lu bokkut ak li am. kon bu ay ndaw dajee ne nañu waxtaane loolu lu am solo la, lu am yaakaar la. ñu ngi ñaan su borom doon waxtaan wu am njariñ woo xam ne dana am jeexit ci ñun ñëpp, tax ñu xam ne lu mat a moytu la. amul njariñ fii ci àdduna, amu ko it ci àllaaxira. lum lorut nit du ko jariñ, lum lorut nit du ko jariñ. kon waxtaane ko am na solo. ci biir waxtaan wi it sër Ibrahima junj na tomb bu ñu ci war a waxtaane, danañ xamle lan mooy kazib dëgg-dëgg ak lu koy waral ak danger bi ci nekk lan la ak fuy mujjee nit ki. ci tënk, alkazib mooy wax la ca ginnaaw dëgg. ñaar rekk am, dëgg mbaa nar. lépp kàddu guñ yëkkati te du dëgg rek kazib. gépp kàddu guñ yëkkati te du dëgg kazib. dëgg lan mooy dëgg mooy li dëppoog li am. su ma nee gis naa diw te fekk gis naa ko, loolu dëgg la. bu fekkee ne gisuma ko, kazib la. su ma nee dem naa barab sàngam te fekk dem naa fa, dëgg la. bu fekkee dem ma fa, kazib la. kon ni ñu koy waxee, lu dëppoog dëgg mooy sidqu, waaye lu wuuteeg dëgg mooy kazib. doonte nit ki mën naa wax ay wax jàpp ne noonu la, fekk du noona, loolu kazib la. loolu moo tax kazib dana nekk lu ñu tey, waaye dana nekk njuumte. moo taxoon sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne man kadaba alayya mutaammidan. danañ ci dégg ne xad yakdibul insaan wala yakun mutaammidan. nit dana wax lu dëgg fekk jubluwu ko, booba bàkkaar lay teggi, waaye du tee mu nekk aw nar na. bàkkaar lay teggi ginnaaw jubluwu ko woon, dangaa juum, dangaa jaawale, dangaa foogoon lu nekkul. loola mën na laa musal ci bàkkaar ba ci war a juddoo, waaye nag wax lu dul dëgg la. kon saa bu nit waxee rek te wax ja ñu xool ko dëppoowut ak li am,
jàpp leen na loola kasib la ak ku ko mën a wax nag ñu xool nag ba xam ndax da ciy am bàkkaar wala amu ko ca. xaqiqatul kadibi ixbaaruka ma lam yakku thaabitan bi qawlil ulama loolu la sëriñ bi jàngale woon tënk ci dëgg-dëggi kasib mooy nga joxe xabaar boo xam ne bokkut ak li am wax ca wax yu bari ne lu ñaaw la lu bon la dana waral rëbbum yàlla fa huwa qabihun mujibun ida jala laanata rabbil arshi fi ma nuqila ak gi ci aju yëpp. kon ci tënk kasib wala fen wala nar wala kàcc ni ko sëñ Ibrahima waxe léegi mooy wax lu wuute ak li am waaye nag dana doon ay wax dana doon ay jëf dana doon yéene it nag nit dana nar ci ay waxam waaye dana nar ci yéeneem waaye dana nar ci ay jëfam doonte bu dee jëf mbaa yéene danañ ko wutal weneen tur waaye fi xaqiqa ba tey kasib lay doon. nit ki su yéenee lu bokkut ak lim jëf bu wanee ne lii lay yéene te jëf te fekk yéenewul loola loolu danañ ko tuddee njistal bu dee ci jaamu yàlla waaye fil xaqiqa ba tey kasib la ndax la mu wax ne moom la jubluwul loola loolu it moo tax dana nekk ñett yooyu yëpp danañ ci ñëw. dana nekk it fen dana doon fen wuñ sos nga xam ne moom amul asaas loolu la ñuy tudde iftira ci arab wala ñuy tudde ixtilaaq ku jekki-jekki rek sos ab xissa boo xam ne minal alif ilal yaa dara amu ci daa toog rek di lépp di sàngam daf naa nangam barab sàngam te musta dem gis loola musta def loolu ci biir kasib moo tudd iftira ñaaw dóor dañ ko tudde ixtilaaq nga xam ne lépp yàqu sos waaye dana doon lu am cosaan nga yokk ca mbaa nga wàññi ca ba tax doonut lu mu doonoon. am na yoo xam ne am na ab xista dana am nit jël ko yokk ci lu bari ba doonut lu mu doonoon loolu ba tey kasib la arab yi di ko tudde al mayin wala boog nga wàññi ca ba doonut lu mu doon teg jël ab xisa dagg ko ci digg ba seet la la ci ñor nga joxe ko mu mel ne lii la kii wax fekk loola bokkut la mu wax nga ne diw moo wax lii loolu ba tey kasib kon dana doon mbir mu am nga yokk ca lu ca bokkut ba mu jox meneen maanaa wala nga wàññi ca lu ca bokkoon ba mu jox la meneen maanaa waaye bi ci gën a màgg na gën jëg raw mooy bi nga xam ne moom amul benn asas yaay jékki-jékki rek ñëw jug sa jug boo xam ne lépp nar la yooyu yëpp nag amu ci benn bu baax doonte am na ay wuute waaye benn baaxut ñu bàyyi xel loolu. ab atteem ci lislaam nag moo di ne bokk na ci yi ñu gën a bañ bokk na ci yi gën a bon bokk na sax ci alkabaayir bàkkaar yu mag yi nga xam ne tuub mooy tax ñu jégal la bàkkaar yu mag yi nga xam ne kenn du la ko jégal te tuuboo ko xam nga day gis ci lislaam lu baree bari ñuy wax ne ku def nangam ñu jégal la say bàkkaar ku def nangam ñu jégal ko ay bàkkaaram yi jiitoo yu mujj yooyu yëpp saxaa'iru dunub moo tax ñuy wax bàkkaar yu ndaw yi léeg-léeg jëf ju baax mën naa tax ñu jégal la ko wax lu baax mën naa tax ñu jégal la ko waaye bàkkaar bu mag moom tuub mooy tax ñu jégal ko nit kasib nag ci bàkkaar yu mag yooyu la bokk moo tax lu moo tax moytu la donte jàng nañ ci aljawharu nafis sëriñ ba tënk ca ay wax yoo xam ne ay woroomi xam-xam yu jiitu ñoo ko waxoon séddale fen ne dana nekk juróomi xaaj léeg-léeg mu nekk lu war léeg-léeg mu nekk lu ñu sopp léeg-léeg mu nekk lu dagan léeg-léeg mu nekk lu ñu sib léeg-léeg mu nekk lu xaraam juróomi xaaj yooyu ñu tudd nga xam ne mooy ahkaamu shar wax fa muy nekkee waajib mooy ngir xettali bakkan wala ngir xettali alali julit bakkanu julit ak alali julit bu fekkee ne kàcc rek moo mën a tax mucc boobaa day jàpp ne wàcc daa war wax ne sopp nañ ko ngir neexal sa soxna wala neexal sa doom si sib nañ ko boobaa sopp nañ ko ngir ci xare bu ñuy jihaat nga fexe ba yéefar yi jullit ñi mucc ci yéefar yi nar woo ngay nar ngir loolu day jàpp ne la ñu sopp la ndax yaa ngi ciy xidmal diine ñu sib ko bu fekkee ne ngir neexal sa soxna la wala ngir sa doom
donte am na ñu wax ne woowu sax dagan na waaye ñi ko sibit dañuy gis ne mën naa yàq ndax bu leeree rek mën naa la nga doon bëgg mën naa jur safaan bu dee wi araam nag mooy wax ne amulul sharia njariñ maanaam kenn mënu caa jariñ waaye bi sëriñ bi nettalee bayit yooyu da caa nettali wala bayit woo xam ne mooy xulaasatul qawl wa qaala qawmun kulluhu xabiihu wa huwa fi madhabina saxiixu loolu mujj wax am na yeneen gaa yoo xam ne taqsim bi ñu taqsim kasib ne am na juróomi xaaj moom nee nañ dara rey fen baaxul daane loolu nag mooy as saxiix fil madhabil maliki dañoo laajoon Malik ne ko fen ngir nangam nag mu ne laa xayra fil kadib nee na fen yiw newu ci moo tax mag ñi ridwanullahi alayhim bokkoon na ci seenu mën a jàngale seenu ñor li ñuy tuddee gaaral ta'rid dañ ko doon jëfandikoo foo xam ne dañ jàpp ne wax fa lu dëgg mooy tax nga mucc wala mooy tax bakkanub jullit mucc te nga am foo mën a jaar ba doo wax lu dëgg daf ko ay moo gën ngay wax lu dëgg sunu sëriñ Habib Mbacké radiyallahu anhu dañu daan jàngal ci misaal loolu ne bu nit doon làqutu ñëw dugg sa néeg am ku koy wër ba dugg ci ñëw ci bunt bi ne ana diw mu leer na ne bu génnee dana ko rey mbaa mu teg ko lu metti te mu mel ne pexe te boo ko ne mi ngi fi dana jàll si yóbbu ko nga rëdd aw rëdd teg sa loxo ci biir rëdd bi ne ko nekkul fii de mooy nekkul ci biir rëdd bi nga bëgg a wax yow moom nag day jàpp ne nekkul ci néeg bi nga wax mooy kon yow fexe nga ba musal nga waa ji waaye nag waxoo lu dul dëgg nga xam ne bunt yu mel noonu dañ doon jàngal nit ñi di ko ubbi ngir mucc ci wax lu dëgg kon ci dëgg-dëgg fenn wu baax amul bu dee daruro it foo mën a am bunt boo jaar ba def leneen lu lay musal ci wax lu dëgg moo gën kon day wane rek lu ñàkk solo la lu ñàkk solo la sopp nañ ko ci jihaad lañu wax sopp nañ ko ngir defare ay mbokk waaye ku mën a fexe ba lépp jàkk te doo wax lu dëgg daal mooy li gën mooy li gën nit ñu baax ñépp ko bañ di ko moytu dañuy wax ne sëriñ mag bi radiyallahu anhu dañuy wax ne ku jafee jëflanteel la woon ci wax ak moom saa bu la laajee dara boo ko waxee lu dul dëgg dootu la laaj yow kenn ne ci yow boo ko waxee wax ju gàtt mu jëppi la ne kon da ngay doon ku yiw mën a tontu te doo wax lu ñaaw waaye doo wax lu rafetut waaye doo wax ju gàtt waaye doo wax lu dëgg it nag moo tax yar am solo nit kuñ yar nag mu mën loolu léeg-léeg nga toll ci situation boo xam ne léeg-léeg wax lu dëgg wala wax ju naqari yoo xam ne kenn du ko mën a dégg moo fi sës waaye bu ñu la yaree mën ngaa fexe ba li nga bëgg mu jàll dana jàll te doo wax lu du dëgg waaye doo wax ju rafetul ci tam loolu bokk na ci ñàngam Sayyiduna Abubakar dafa daan wax naan iyaakum wal kadiba fa inna al kadiba mujanibul iman da ngeen moytu wax lu dëgg ndax dafa dàqonte gëm yàlla danañ ci ñëw sallallahu alayhi wasallam laajoon nañ ko nit dana nekk ab ragal ab jullit mu ne waaw wax yu bari waaye dana nekk fenkat mu ne déedéet Sayyidna Omar daana wax lu am solo lu ma ta bàyyi xel nee na dëgg suufeel ma te loolu néew na lu muy am moo ma gënal fen yëkkati ma te néew na lu muy amit néew na lu fen di yëkkati nit néew na lu dëgg di suufeel nit waaye nee na dëgg suufeel ma moo ma gënal fen yëkkati ma ana kooku mbokk yi ak suñ jamono ji nga xam ne léegi am na ñoo xam ne ci ay fen la ñuy dund maanaam ay mbër lañ ci fen nit ñi di leen topp te ñoom ñu leen topp ak moom muy wax ñëpp xam nañu li muy wax dëgg ba mujj mu siiw fu ñuy lim nit ñi limaale ko loolu bokk na ci màndarga yi waree ne jamono ji yàqu lañ nekk jikko yi nga xam ne ku ko jikkowoo ñëpp dañ laa waroon a ber foo dugg ñu ne cem koo xool mu gestu mu dumóoyu la ñooñu la ñuy yaatal ci ay barab ngir lan ay narkat lañ ay champion lañ ci nar saa buñ naree naroo feeñ ñu jàll ci leneen loolu bokk na ci kon wuute nag lii Sayyidna Omar radiyallahu doon wax baax ko Ibnu Mas'ud daana wax ne ñaawteef bi ci gën a bon mooy fen moom wax dëgg ci dëgg ak ci nar ak lu mën a xew rek fen baaxut moom nee na moo xam da ngay kaf moo xam kafu al imam al ahnaf it mas naa wax lu am solo nee na ku tedd du fen
du wor ku tedd du wor nee na boroomum xel du fen saa bu fen amee rek jàpp leen ne xel wuute na ko nit ko am xel dëgg-dëgg xam li ne ci ginnaaw fen dara du ko jaral waxu fen dara du ko jaral ci àdduna waxoon na it ne ñaari yi duñu daje mukk fen ak muru'a li ñuy wax mbañum ruus am looy jomb ak doon fenkat mënuñu ànd nit ki day nekk borom muru'a wala mu nekk fenkat waaye duñ mën a nekk ñaar yëpp mukk ci àdduna loolu lépp nag kon day wane ak ñàkk soloom ba nit ñu baax ñëpp yàgg a wax ne lu mat a moytu la ndax li muy yàq moo bari su ko defee anam yi ma doon wax léegi nag fen dana doon ay wax moo li gën a siiw wax lu wuuteeg li am loolu it am na fen yu wuute ndax nit ñi danañ fenal yàlla seen borom di fenal yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye di fenal seen moroomi jaam bi ci gën a garaaw nag gën cee dansé mooy fenal yàlla te mi ngi am nag fii ci sunu réew mbokk bi fenal yàlla ay anam yu bari la saa boo nee yàlla askan ko loo xam ne bokkut ak la am yaa ngi koy fenal nit ñi wut mbooloo bëgg daraja bëgg siiw bëgg nangam tax nañ ñu bari léegi di fenal yàlla saa su ne sunu borom xamal ne ma nangam bis fi ngeen dégg ci tasukaayu xabaar yi nit koo xam ne day toog loolu mu wax ko rawatina bu dara jubee loo xam ne yitte yi nit ñi da caa jub moo xam lu am njariñ la moo xam amul njariñ da ngay dégg ñoo xam ne dañuy taxaw di tan rek saa bu dajeeg mu am ni ñu jàpp ne dara lañ waaye saa bu ñu tàndee benn mu am na fukki tànd yu mooy waaye dafa mel ni nit ñi it doo xam daal lu xew dañuy mujj teewu ñu leen déglu diw sàngam wax na nangam wala waxoon na ko te fekk lu ko jiitu wax na juróom-ñeent yu mel noonu yëpp ay nar la mel ni da ngay wax ne sama borom moo ma xamal li nangam mooy am nii lay amee loolu fenal yàlla la jox sa bopp garaat boo xam ne da ngay wax ne yàllaa la ko jox fii ngay dégg waajo bu yàggut waajoo xam ne day nettali lu mu demee barsàq ak ay nit ñu fekk génne leen sawara yóbbu leen àjjanaak ci ay yu kenn xamul yoo xam ne moom ñu koy wax moo gën a xam li muy wax wérul ñi taw di ko déglu ñëpp seen diggante yàlla xam nañ li muy wax du lu wér waaye danañ ko déglu am ñuy mel ne dañuy dëggal li muy wax loolu fenal yàlla la woote woo sa bopp cër boo xam ne sa diggante sa bopp xam nga ne amoo ko te léeg-léeg ñu dox ba gis lu ko firndeel ne amoo cër boobu loolu fenal yàlla suñu borom la fenal yoon ay salaam bari na xadiis yu bari ñuy wax yoo xam ne bañ nee ba ci biir ba ulamaul mustalah gëstoo dem nañ ba xam ka ko wax am na ci ñoo xam ne sax yéene ju rafet lañ amoon xëy na bëgg nit ñi xamee lu baax tax ñu sos ay wax yoon ay salaam ko waaye dara baaxu ci ndax moo waxoon ne man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan naar ku ma fenal te tey ko na waaj te xam ne biir sawar am na fa barab kon wenn fenn bu baax amul suñu borom nee na wa man azlamu mimman iftara ala llahi kadiba ku dàqa tooñ kii fenal yàlla amul kon nit ñaa ngi koy def ñoo xam ne loolu benn façon la ci yonent bi islaam ñi ngi koy fenal waaye ñi ngi fenal jullit yi seen biir bare na luy xew ci biir société bi ba yàq lu baree bari cosaan la aw fen la shahadatu zuur bokk na ci bàkkaar yu mag yi te lu baree bari lañ ko gis benn waaye bu nar aw naram wut ay gaayam ne leen bu ngeen dikkee na ngeen ko seeree nii ñu mën a teew ci am pénc diw sàngam moo def nangam maa ko fekkee te fekk la ngay wax dara du ci def am ñoo xam ne métier lañ ko def li ñuy tuddee avocat mën naa baax bu fekkee ne dañ cee jublu liggéeyal yàlla dañ ci jub wala dëgg ndax nit dana tooñ ñu nangu ne moo tooñ waaye sàkkul ko ndimbal am maa nag fekk nit mu tooñ nga wëlbatiku mu mel ni moom dëgg moom lañ tooñ bañ jox ko ay droit kooku soldaaru narkat la te am na ñoo xam ne da ngay ñëw mu leer na le moom moo tooñ nga ne ko daa bëgg nga wëlbati tooñ gi jox ko sama adversaire nga ne ko bismillah fay ma xaalis mu fay la xaalis nga dem falsifié jaxase ba ñëw ne kii nga xam ne moom yëpp xam nañ ne moo tooñ ñu ne léegi moo yor dëgg charia nag zahir lay àtte daana ko wax ne saa bu àtte ba noppi da ngeen xam ne ci zahir lay àtte waaye képp koo xam ne lii ma la àtteel rëyu làmmiñ wala bari pexe tax
bu ëllëgee da nga ko dajeeg sa borom da nga ko lijjantiwaat. zahir la ñuy àtte waaye baatin moom bu wuuteeg buñ la àttalee ci zahir lu wuuteeg li amee mu cëgoo. fii nag am na nit ñoo xam ne ci seeni doxin da ngay jàpp ne gëmuñ yàlla ndax gëmuñ bis ci ndax li ñuy def ñoom seen adduna la ñuy lijjanti àllaaxira seen yoon newu ci. kon li ñuy wax shahadatu zuur moom lu tasaaroo lu yaatu la ñi ci mucc it nag bëriwul ndax dafa bari ay anam yu muy am léeg-léeg nit def ko sax du ko yëg léeg-léeg nit def ko léeg-léeg nga yërëm nit defal ko seereel ko loo xam ne fekki woo ko loolu it du ma ta moytu la. kon bokk na ci xeeti wax lu dëgg yi loo xam ne ay wax lay doon lu ñuy tuddee shahadatu zuur. bokk na ci ñi nga xam ne dañuy fen rek ngir kaf ak ngir bëgg nit ñi ree ay comédien la ñu doon. comédie mën naa am waaye lépp dëgg lay doon. sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan na kaf ak njabootam waaye mësta wax lu dëgg. gis ngeen ba mu waxee soxna soosee ñëw ne ko ñaanal ma nga tabbi aljanna mu ne ko màgga du tabbi aljanna da du kaf ak moom ne ko doo tabbi àjjana sa màggatay bi inna anshanahunna inshaan fa ja'alnahunna abukara. waaye kaf yi lu mu bari bari li muy wax lépp dëgg lay doon. fii nag day gis koo xam ne moom ab mayekat lay tudd boo koy mayee xam ngeen fii ci sun ma li muy tekki mooy sos ay wax yoo xam amul cosaan waaye ay maye rek la tudd. daa bëgg daal jaww ji daa tàng ma bëgg mu feex. am ci ay jàmbaar yoo xam ne maanaam boo leen fekkee ñu toog di wax nar wi dañ koy wutal lépp wutal ko barab wutal ko ay jëmmu wutal ko waxtu te lépp ñoo ko nar. loolu lu doy war la doonte am na wuute tuuti nag yi nga xam ne moom dañ koy wax ci turi mala yi ngir du ci jubloo jàngale am na ci borom xam-xam yu wax waaye daa am ñoo xam ne moom dañuy sos ay xissa ci biir jamono ngir rek bëgg nit ñi di bëgg di ree yu salaam noonu na mbugal ñeel na ki nga xam ne day waxtaan ngir nit ñi di ree te li muy wax dara du ci dëgg waaye bëgg nit ñi ree rek tax na su dikkee fekk nit ñi toog daal mu jekki-jekki sos benn xisa bu rëy ñëpp di ree bu dee ba ci biir mu xamal la ne moo ko fent fi mu toog la ko fent am na ñoo xam ne ak may lañ am ci wàllu ko fu ñu toog mën nañoo fent xisa mas nañoo am dëkkandoo joo xam ne mbokk yi dañ ko nattu ba xam ne saa boo bëggee daal kii soo doon tooñ ba wax benn xissa boo mën a nett ci àdduna boo noppee mu nettali beneen xissa bu nuroog booba boo xam ne moom dund na ko foo mën a nettali xissa rek boo àggalee mun la mën koy bis sàngam def naa nangam wax la bu mel noonu da ngay mujj yow ci sa biir ñi ngay jaxasoo dañuy dem ba xam la te doo yëg ne xam nañ la nga xam ne bu ñu ko bëggee tooñ kenn yi jekki-jekki day ñëw rek daal ne man de damaa gis fee romb benn waaye nangam mun laa man de loolu ma saa romb lu ko raw daal di nettali beneen xissa am na ñu mel noonu ñooñu nañ bàyyi xel ni waxoon ne waylun lilladi yuhaddisu fa yakdib li yudxika bihi alqawma waylun lahu waaye feneen mbokk yi ni muy doone ay wax noonu lay doone ay jëf am na ñoo xam ne dañuy fen ci seeni jëf doonte fen ci ay jëf dana tudd ak nifaaq ndax wane lu bokkut ak li nee la waaye am na masalan day gis nit koo xam ne ni mu taxawee nii ni mu mel maa melut noonu moom ñaar dana ko waral bëgg dara dana ko waral ragal dara dana ko waral am na ñoo xam ne buñ ñàkkee di sàkku ndimbal danañ wane ak yoggu-yoggulu ak yërëmtalu koo xam ne meluñ noona waaye suñ gisee ku am dara ku yor dara ku yaakaar ci moom dara dañuy jékki-jékki soppiku daal di doon am malade daanaka tàmbalee wonk tàmbalee def loo xam ne ay acte la yoo xam ne lépp ay nar la parce que melut noona yëgut dara waaye bëgg na dara tax muy def lu mel noonu loolu ay wax ay jëf la yoo xam ne du dëgg ay jëf la yoo xam ne dëgg gis ngeen mbokk yontu yàlla Yuusuf alayhi salaam ya keroog ba ñëwee ca ngoon nga seen bàyyi ñëw ñëpp àndandoo di jooy yooyu wax du dëgg ñoo def Yuusuf liñ ko def ñëw di wane fa jaaw abaahum ashaan yabkuun jooy yooyu ay jëf la waaye nar la ndax lañ ñu bëgg a wane bokkut ak li am kon ay nar dana nekk ay jëf lu bari nag la ci suñu biir nit ñi léeg-léeg nit koo xam ne buy ngoro ji fenn di wuti soxna ni muy melut noonu day abbu ay mbubb abbu waruwaay abbu ay àndandoo ba ku la gis jàpp ne nii nga mel bokk na ci ay lorom bis bu pënd bay wuri nga ñàkk la nga amoon lépp lu mu la may daan la ko xañ moo tax doomu aadama li ñu soxla ci moom na nekk naturel mel ni mber mu baax booy wut
ak booy moytu lépp melal ni nga mel. fii nag am na ñoo xam ne ci seeni comportement meluñ noona saa buñ jógee jëm ci ak kilifa daal di yor melu ni ku yiw soo dayee ñoom jàpp leen ni ku baax mais waaye boo leen fekkee ci mbedd ma nag da nga naan xanaa kii du la fekkoon ci jàkk ji. nit day am nu mel fës mu leer ñu xam la waaye bari nañ ci suñu biir ñoo xam ne moom dañuy xaaj seen bopp. boo leen fekkee fii ni ñuy mel du bokk ak boo leen fekkee feneen am ñoo xam ne bëgg dara tax na fa ñuy wute dara bu ñu fa demee yeneen melokaan la ñuy yor yeneen melokaan waaye suñ dilsee ci nit ñi nag doon keneen nit loolu lu ko fi jar. dana dégg mel ne mbokk moo xam ne dafa mas a nekk ci réewum naar waaye sant yu mu sant nag bu dee ci Sénégal daa bari ñu ko sant ñoo xam dañuy jullit saa yu mere rek day dem ne day tubbi su bëggee xaalis day dem ne day tubbi moom diini jàll neexu ko day bàyyi ñun neexal ko jox xaalis mu dalal su reesee ba loola jeexee rek mu jékki-jékki def déclare loolu kooku am narkat la ci ay jëfam alal jarul loolu te mi ngi am nag lu bare bari ñoo xam ne kon li ñuy jëf ak niñ mel bokkul. nit moom li baax rek suñ la gisee sa zahir tegtale sa baatin waaye saa bu fekkee ne ni nga mel ci zahir ak ci baatin bokkut ku jëflante yow xam ne li nga ko wanoon bokkut. am ci ñoo xam ne jaay ak jënd buñ dikkee luñ la leb nga lebal leen ndax seen comportement waaye bu fay jotee nga xam ne meluñ noonu ñooña loola ci nar ci ay jëf la bokk. nit ki nga xam doon dana nekk ci yéene yi xadis boobu nga wax ne waa ji yu shahidoon ak ki doon joxe alalam ak borom xam-xam bi bañ dikkee suñu borom laaj leen kii ne dama amoon xam-xam ngir dëgg ngir yàlla kii ne maa doon shahid ngir taxawal lislaam mu leen waxu leen dëgg. yow da nga doon xeex ngir ñu ne da ngaa ñeme wax nañ ko kii da nga doon joxe ngir ñu da ngaa tabe wax nañ ko kii da nga doon jàng ngir ñu ne aalim nga wax nañ kon lu ci nekk lañ yéene woon bokkut ak lañ doon def moo tax bu yemal xamee du leen jariñ dara. kon loolu it bokk na ci lii wane ne wax lu dul dëgg amul njariñ amul benn njariñ. kon lu yaatu yaatu la dana nekk ay wax ni ma ko waxee léegi dana doon ay jëf waaye dana doon it lu nit di fas ci xolam di doxee nu wuuteeg noona yooyu yëpp nag nit ki da ko war di segg ci boppam ngir mucc ci ndax liy jafe-jafe bi mooy saa boo ko bàyyee muy sax di màgg ndànk-ndànk bu xasee dëgër ba ami reen génn ko sa bopp dootu yomb. day gis nit koo xam ne da koo tàmm buntu ko bàyyi day dem bay am ci xolam yéene bëgg a bàyyi fen waaye du ko mën saa bu situation teewee rek mu fen loolu li koy waral mooy tàmm ko moo tax moytu la su ko defee nag yi koy waral yu baree bari la liy tax nit di fen yu baree bari la mbokk yi waaye ba ca jiitu mooy gëm yàlla gu doye di li ñuy tudd daaful imaan dana yóbbu nit ci mu fen waaye doomu aadama ji bu gëm yàllam dëgëree dëgg-dëgg lu koy jaral fen ci àdduna du am ndax du soppi dara maanaam nit mënta fen ba tax mu am lu wërtoon a am mënta fen ba tax mu mucc ci lor wu jóg jëm si moom te yàlla na mu màgg si kon jëru ko waaye ñàkk gëm yàlla gu dëgër ak ñàkk bàyyi xel yàlla di ñàkk wax muraqabatullah yooyu dana waral nit di fen foo fekk am narkat rek bàyyil xel ne gëm yàlla am dëgërut bàyyiwut xel yàlla ci lu bari ndax jamono yi ngay wax loolu dëgg yàlla di la gis ca saasa mënoon na la rey foofa wala mu toroxal la ci kanam nit ñi mu suturaal la ki gëm yàlla di bàyyi xel yàlla du doxe noonu kon loolu ku ragal yàlla di bàyyi xel yàlla gëm yàlla gëm mu mat du fen kon ñàkk gëm yàlla ñu bàyyi xel ne kon fen màndargam ñàkk gëm yàlla la gëm gu dëgëru am ñoo xam ne leen tax di fen ragal la ragal ku leen mbugal ragal ku leen yedd ragal ku leen critiquer daa tax ñuy fen xale yu bari fi ñu jànge fen bokk na ci ragal ku leen duma bu fekkee ci leen di yar amut xikma ba lu ñu def rek mu duma saa bu ñu defee aw njomme buñ dikkee dañ koy weddi moo tax loolu yarekat yi war koo moytu ak looy mën a yar gone gi na nga ko yar ci mu ak lu mën a xew na wax dëgg waaye boo yóbbu aw fitam ba nga xam ne day jàpp ne su waxee dëgg ñu ray ko ba tax mu fen mooy li nga ko mën a moytuloo yaa ngi koy dugal ci lu yeesu loola loolu jàpp naa lu ma ta bàyyi xel fexe ba gone yi buñ fen ngir ragal am mbugal
ñi tubaab yi def nga xam ne seen xale ak lu mën a xew boo dikkee dëgg lañ lay wax yar boobu jullit ñoo ko moom war nañoo fexe ba gone yi moom ak lu mën a xew nañuy wax dëgg waaye buñ ko defut mooy jur ñoo xam ne ca ak ngone lañ tàmmee loola màgge ko nag dañuy mujj fu dara xewee rek nañ fen ba jàll. maanaam tey bu mbooloo ñëwoon fii ñu bëgg a dugg ci barab bi sax buñ dëkkee fii dañuy wax ne ñun ci xidmatul muslimin lañ bokk ndax bëgg a teew rek te mën ngaa wax fi nga bokk ñëw teew jariñu fi waaye danañ yóbbaale bàkkaar ndax tàmm nañ bokk na ci ay loram boo ko tàmmee dootoo ko mën a bàyyi moo tax loolu jàpp na moo tax bàyyi xel la. bokk na ci li waral fen mbokk yi intérêt bu teew maanaam ñi nga xam ne intérêt tey jaral na leen lu ne bari na nit ñuy fen loo xam ne ay seeni njariñ moo leen tax di fen xam nañ ne lii du dëgg waaye buñ ko waxee xëy na jariñu ci njariñu teew duñ bàyyi xel la muy jur boo lëggee loolu nag da nga ko fekk ci biir yaxantukat yi jaaykat yi si bëgg seen marchandise jar dana tax ñuy wax lu dëgg di la wax nangam laa ko jënd te jënd wuñ ko lool di la wax fay nañ ma ci nangam te kenn fayu ko ci loola yooyu mbokk jërta xeeb ndax jaam bi wërsëgam képp lay lekk yonent yàlla Muhammad alayhi salaam daa waxoon ne ittaqullaha wa ajmilu fi talab fa inna nafsan lan tamut hatta tastakmila rizqaha loolu bu ko nit ki xamee fen du ko jaral ndax du soppi ci dogalu yàlla dara li mu war am képp lay am ki nar a jënd ci yow boo waxee dëgg dana jënd waaye am na ñoo xam nag dañuy wax lu dëgg ngir bëgg a jaral bari na yoon loolu ci liggéeykat yi da ngay wax ak ñu ab liggéey wax leen délai boo xam ne ñoom xam nañ ne mënu caa sotti ñu ne mën naa ko ci sottal fa ngeen di mujj mooy xuloo léeg-léeg ngeen mujj ci yóbbu attente kon amul njariñ am na ci liggéeykat yu bari tailleur yeeg maçon yeeg ministre yeeg xeeti liggéey yëpp bu xeeti xew-xew yi amee day gis wax li muy gàddu xam na ne mënu ko fay sottal te ku ñëw dañ la wax ne la bu sawee yàlla balaa bis bi dana noppi te moom mi wax loolu xam na ne mënu fee noppi loolu wax lu dëgg la alali àdduna jëru dong yi jàngkat yi li ñuy wax tricher ay fen la may faral di wax dong yi ne leen saa bu ñuy def imtixaan ab xale mu tricher ba jàll jàpp na ne nax na ñi mu doon ñi koy jàngal waaye boppam la na ndax imtixaan lan la dañ lay seet ba xam yow mii fu sa mustawa toll bu fekkee agsi nga fii ñu jàppale la nga jàll boo fi agsi wut ñu dimbali ba nga agsi fa léegi boo wanee ne man lii xam naa ko te fekk xamoo ko yow yaa gën a loru ci mbir bi ki lay jàngalat ki yor daara jeeg seen yoon néew ci fi nihaaya jeexit jatee tofu ak awaqib ya ci sa bopp lay dal boo lëgee kon loolu amul njariñ waaye day gis muy am lu bare bay moo tax ki xam buñ koy nattu day def lim xam ndax ki koy nattu daa bëgg a xam ndax lii mu ko doon jàngal xam na ko wala xamu bu ko xamee bu fekkee ne xam na ko bu fekkee ne xam na ko nga jàll ci leneen bu ko xamul nga dëppaat ak moom waaye dafa mel ne li am moom mooy tricher moom lu yaatu la ci biir jàngukaay fii jàngee lislaam ak fii jàngee leneen yëpp ci am ñëpp ko war a moytu waaye rawatina ñi jàng lislaam moom am shahada boo xam ne xam nga ne tricher moo la ko may boo wéeteeg sa borom xam ne lii nga am ci ay pexe nga ko amee loolu jullit da ko war a moytu ndax bu yëpp demee yaa fi des wéeteeg sa borom xam ne lii kat damaa tappale ba am ko loolu dara jëru waaye mi ngi am ba tey fen mi ngi am ci di falsifier ay kayit léegi gis ngeen ci jamono ay nit ñoo xam dañuy jékki-jékki rek génn diplôme bu rëy ne la am nañ ko loo xam ne ci njàng lañ ko war a wuti ba am ko nga dem jënd ko ñëw teew boobaa ki koy jaay ak ki ko jënd ñëpp ay narkat lañ ndax lii daa am foo jaar am ko jaaroo fa kon suñ la waxee ne am nga ko yow ki la ko waxu dëgg yow mi wax ni am nga ko waxoo dëgg loolu yi jàpp na lu ma bàyyi xel la léeg-léeg nag mu am ci yoo xam ne lor la ay nit di ko def masalan tey kayit yi ñuy wut ay kayitu juddoog yu demee noonu nga xam ne léeg-léeg nit ki day bëgg a jàng ñu ne ko fii boo fay jàng kayitu at sàngam dong ngay mën a jàng loolu bokk na ci li ñu waroon lijjanti tey am njàng wurta am at ci dëgg-dëgg ku mën a jàng rek war na la mën a yóbbu nga jàng waaye jural na nit ñi wax loolu am
dem soppi seeni kayit judduwaat loolu mbokk yi wax lu dëgg la de saa boo defee 6 mois ne juddu naa 98 te fekk yow 96 nga juddu mooy signé nga kayit woo xam ne xam nga la ci nekk du dëgg mu des nag loolu ci dugal bu dee ñàkk pexe la xëy na ñu jéggal la ko ña la ko def loo ñee gàddu bàkkaar bi waaye lu mat a moytu la fexe woon ba yëpp jóg fi nit ñi di mel niñ mel buñ bëggee jàng-jàng buñ waree jàng-jàng loolu moo gënoon waaye mi ngi am nag moom ñu bari kayit yi ñu yor du seeni kayit àgg na ci tukkat yi sax ñoo xam ne léegi dañuy tudd Moodu jël kayiti Sàmba tudd ci tukki ca maanaam bu ñu génnee Sàmba la ñuy tudd rek ngir bëgg a tukki loolu yëpp nag jàpp naa ne jëru ko daal jëru ko kon bëgg am bari na xeeti fen yoo xam ne bëgg am dara moo ci dugal nit te buñ bàyyee xel ne du soppi dogalub yàlla kon jëru ko bi ci des it nag bii dana tax di fen am na barab yoo xam ne barab bi fen la moom nit ku fa màggee yaroo fa kenn mënta dee nga doon am narkat ndax ñañ fay gën a yéem di leen gën a naw nit ñi di leen topp ay narkat lañ jaww ju mel noonu ku fa màggee it boo muccee ci nar yàlla moo tax bii asaalih am solo di taxoon sëriñ bi radiyallahu anhu fonkoon lool bii asaalih di beroo ko nitam bokk na ci lu mel noonu yóbbu leen jaww joo xam ne mbaax a fa ne ngay dégg mbaax di ko gis soo màggee da ngay baax waaye barab yi nga xam ne nag am safaan ngay dégg moom ngay gis boo màggee noonu ngay mel te bari na ci suñ mili yoo xam ne nag ay nar rek nga fay dégg télé yeeg rajo yeeg journaux yeeg yépp ay nar lañ cee xëyal te yi ñi def ay nar boo ko seetloo ñu ëpp ay ceetaan ñi leen di seetaan foofu la gën a bare ñi ëpp ci nit ñi duñ xam lu tax ñu leen di seetaan kon dañuy jeexitalu ci ñoom su boobaa loolu it aw nar la tàmm ko dana tax du ko mën a bàyyi am na ñoo xam ne nag ragal bëgg a mucc moo leen tax a fen bëgg a mucc wax naa ko ci xale yi loolu moo tax moytu la dawal ko ci oto yi léeg-léeg ñu dajee ab takk der boo xam ne day bëgg a mucc ci ayam tax mu wax ko lu bokkut ak li am léeg-léeg mu yor kayit yu jeex du na nga wax ne jeex na léeg-léeg muy dawal du yor aw kayit boo ko waxee dama ko fàtte ci kër gi te bu ñu la toppoon ba ci kër gi duñu fekk wenn kayit yooyu yëpp day xeeblu nit day suufeel nit am ñoo xam ne dañuy fen ngir lan ngir dañoo am seenum noon buñ bëgg a yàq àddunaam di ko sosal di wax lu kenn mënta dégg bis bu yàlla sàkk ngir dégg ñuy xuloo seen wax lu ñuy wax ñoom nañ fexe ba yay rek nañ fexe ba yay ma sama dégg koo xam dafa xuloo menn mbokk ñu ànd mu di ko kalaame di ko yóbbu ci seen kilifa mu dem ba ci yoon wi ne ko sëñ bi yow nit ku baax nga bu ñu àggee ci kilifa ga danaa fen ba yey la te yow mënoo fen xam nga kon kooku moom jël na fen def ko nga naayam kooku yi daal di xam ne li wax dëgg la mu jàpp ci yàlla lu mel noonu mi ngi am ci biir société ñoo xam ne luñ mën a fen ngir seenum noonu yàqu jaral na leen seetuñ ci yàlla seetuñ ci dara mën nañ laa sosal lu ne mën nañ laa créer lu ne mën nañu jàppalante ku ne ci yow ngir loolu moo tax loolu rawatina ñi yëngu ci politique nañu bàyyi xel ne politique jërul loolu di wax loo xam ne yow mi koy wax gëmoo ko bis dana ñëw sax nga jëfaat maa nga wax lu ko weddi kon dara jëru ko ci àdduna bokk na ci lii waral nit ki doon fenkat bëgg ay nettali am na ci doomu aadama yoo xam ne nettali moom dafa mel ni sidir gu daw seen deret lépp luñ dégg tey bala ñoo am jàmm nettali ko keneen sallallahu alayhi wa sallam noonu na kafa bil mari kadiban an yuhaddisa bi kulli ma samia nit koo xam ne lépp loo dégg nettali ko xamal ne fenkat ngay doon ndax li ngay dégg ay fen mënu ci ñàkk moom moo tax nit it saa bu déggee dara na nga ko segg bala nga ko nettali ndax jar naa nettali nga jëkk lijjanti sax nag même bu ko jaree tem doon dëgg ndax am na njariñ yooyu war nga koy xalaat kon bëgg ay nettali bokk na ci li tax nit nekk fenkat am na ñoo xam ne nag jàngoro jooju la yor bala ñoo am lu lay neex rek buñ toogee ne ndax yëg ngeen nangam loolu bokk na ci li muy jur dañuy ne ci barab am kuy wax dara duñ dégg wax ji lépp de dañ ciy dégg dara génn nettali ko ci bokkut ak na demee bu leeree mu ne man kat dama foogoon ne
moo tax yooyu yëpp ndaw ñi nañuy moytu yu mel noonu. lépp loo bëgg boo koy nettali na doon loo am njariñ bi ci des waaye na nga fexe ba mu doon dëgg tey na la leer nañ ñi boo ko déggutoon na nga ko gis ba mu leer waaye léeg-léeg da ngay jot ab xabaar rek doo jot bopp ba doo jot genn ba ci digg bi ngay dégg dara daal di dem nettali lépp mu jur ay safaan. imam Malik daana wax ne ida kunta mutakalliman bi kulli ma sami'ta fa anta kazib. loolu bari na ñoo xam ne moom loolu seen métier. am ñoo xam ne nag dañuy nar ngir bëgg nit ñi xam ne ñi ngi fi loolu am na mbokk yi waaye ñoo xam ne amut ay bagage waaye mën nay nar nag nit ñi di ko bàyyi xel. li gën a doy waar mooy léeg-léeg da nga ko gis ba gis ko ci ay imam yu xutba di sos ay xissa yoo xam ne yenn yi ay léeb la yenn ay théâtre kat ñoo koy tiyaar waaye danañ ko wax ngir bëgg nit ñi leen bàyyi xel. mbokk yi loolu mooy lan nit ñi bàyyi la xel te yàlla jëppi la lu muy jëriñ te jaam bi saa bu waxee lu dëgg te moo ko tey yàlla da koy jëppi. kon lu mën a xew loo bëgg nit ñi yéem la yéem loo bëgg nit ñi topp say waxit fexeel ba wax ne doon dëgg ndax gàcce gi muy jur saa bu leeree ne li nga wax dëgg rek lu mu la yëkkati woon dana la ko wàcc. te loolu mi ngi am suñu biir ay nit ñoo xam ne bëgg nañ fu ñu toll nit ñi leen bàyyi xel moo tax jamono yu ne bu dara xewee bu ñu amul lenn luñ ci net dañuy créer dara nettali ko loolu ci xeeti nar yi am ñàkk solo la bokk. yàkkamti dana waral nit ki nekk ab fenkat ñàkk teey dana waral nit ki nekk ab fenkat yàkkam ak ñàkk teey am ñoo xam ne nag ak rëy moo leen jàpp ak rëy moo leen jàpp ba tax ñu wax lu dëgg ndax xëy na fii bu ñu waxee lii dëgg seen daraja wàcc wala nangam tax ñu daal di sos ay wax loolu bokk na ci li yées ndax jikko jooju jikko ju suufe la jikko iblis la wan sa bopp ne yaa féete kaw ba lépp luy tax lu nur da ngay suufe da nga koy nëbbu wan nit ñi leneen iblis laanatullahi alayhi li ko alak rëy googu la ba ko yàlla joxe ndigal ci aadama mu lànk da ko wutal aw lay nee na ana xayru minhu la wax loolu waxu dëgg ndax yim teg ba jàpp ne moo gën loolu du teguwaay xalaqtani min naar wa xalaqtahu min tiin la wax kan moo ko wax ne ko annaaru xayru min at-tiin gis-gis waxub la moo tax nit daa war di teey looy waxit nga teg ko ci ay teguwaay yu wér soo bëggee mu nekk dëgg iñaan dana tax nit nekk fenkat iñaane nit lu mu am boo ko gisee xamu nooy def nga wut ay bunt sosal ko ay wax ngir nangam a tax mu am ko wala nangam la def ba am ko waaye jaaduwul loolu ci wedd yàlla bokk. am na nag fen yoo xam ne moom wéradi la daa am nit ñoo xam ne moom dañ leen a war a yóbbu hôpital ñu faj leen dañuy fen guddi ak bëccëg fen woo xam ne amul leen benn njariñ amul société bi njariñ. am na mbokk mu daa wax loolu naa ne moom dana fen waaye nag fen wu ko amal njariñ lay fen nee na fen wu ko amal njariñ lu mu la jariñ rek dana la yàqal lu ko fii ci àdduna ba ak bu àllaaxira waaye am na ñoo xam ne dañoo wéradi moom dañuy dikk toog fii jekki-jekki rek sos lu rëy nit ñi xoolee ñu ne ceel di xoolee ñoom ñoo gën a xam ne waxuñ dëgg mbokk yi loolu wéradi la au moins ki nga xam ne xëy daa am lu mu bëgg am lu mu ragal man nga ne kii kat day fen waaye am na lu ko ci ñeel waaye fen woo xam ne amul benn njëriñ loolu ak wéradi la te am ñoo xam ne ñu ko dal nag mënuñ ko bàyyi moo tax ndaw dañ koy teel a teg ci fu baax ngir mucc yooyu gis buñ ko sàgganee borom xaw dañuy wax ne ndab du widd boo ko ubbee defoo ci dara ngelaw solo ci waaye du widd mooy ndaw ñi bu leen bàyyee nii fekk benn nga sol ci lu baax mbaa lu bon ñëw dugg ci biir loolu nag faaw am yitte ci ndaw ñi bañ sol ci ñoom ak dëgg ak baax ba bu ëllëgee duñ nekk ay fenkat yoo xam day nekk feebar ci ñoom duñ ko mën a bàyyi. danger bi nekk ci fen nag moo lënkaloo ak mujjam moom la ñuy mujjee maanaam lépp am ay lor la ci bakkaar yi mag yi la bokk da yóbboo sawara sallallahu alayhi wa sallam nee na man kataba alayhi mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan naar da yóbboo sawara. benn waaye ñëw na ci ay salaam ne ko bakkaar yi mag yi mooy yan mu ne ko bokkaale yàlla mu ne ko bu ci tegee mu ne ko dog ak mbokk mu ne ko bu ci tegee mooy fen ngiñ loo xam ne yow mi giñ xam nga da ngay fen ak koo xam ne nee na day jël alali jàmbur ci ngiñ loo xam ne fen la daa giñ ba jot ci alal ji te xam ne day fen ci ngiñ li maa kon daa fen ba am alal kon ci bàkkaar yi mag yi la bokk yi nga xam ne bu ko jàmm bi tuubul
bu yowmal xiyaam mën na ko yóbbu sawara wa yasubillah mandargam kéefër la it nag mandargam ñàkk gëm yàlla innama yaftari al-kadiba alladina la yuminuuna bi ayatillah wa ulaika humul kaasibun la alxuraan wax ñi gëmul yàlla rek ñooy fen mas nañoo laaj alayhi salaam ne ko ndax ab jullit dana nekk ab ragal mu ne waaw ndax dana nekk ab nay mu ne waaw ndax dana nekk ab fenkat mu ne déedéet beneen xadis wax ne wa yutbau almuminu ala kulli xulla gayra alxiyaanati walkazib nee na jullit dëgg jikko jure mën na ko yor ci jikko yi ba mu des wor ak fen waaye jullit tigi du fen jullit tigi du wor loolu it moo tax bàyyi xel la mandargam naafeq la yi ñu wax ne mooy mandargay naafeq yëpp fene nga ci biir ayatul munafiqi thalath ida haddasa kadab wa ida waada axlaf wa ida utumina xaan ñett yëpp ay fene nga ci biir kon mandargam naafeq la te innal munafiqina jàng ngeen ko fi darakil asfali min an naar kon bokk na ci li fen di wàññi day tax a doonu naafeq te naafeq fa gën a suufe ci sawara mooy këram boo ëllëgee kon lu fu jar amut xutilal xarraasuun borom xaw tafsir ne nañ yàlla rëbb na fenkat yi lay tekki lu'ina alkadaabuun day tax doo am noflaay waxoon na imaam Ali ne ko imaam Xasan ne ko fa inna sidqa tumanina wa inna alkadiba riba kon daa maa yaribuka ila ma la yaribuk fa inna sidqa tumanina wa inna alkaziba riba a fenkat dëgg xelam dootu dal ndax waxtu ne day jàpp ne fenam yi lee mu tees day waral feebaru xol fi qulubihim maradun fa zaadahum llahu maradan wa lahum adabun alim bima kaanu yakdibuna ci yenn xiraa yi yakdibun ndax lan doon nga doon ay fenkat moo leen tegal lool ku bañu fen ngir torox tay àllaaxira yépp adduna ji rek yontu yàlla Muhammad salaam nee na fen day wàññi wërsëg fen day wàññi wërsëg nee na woon birrul walidayni yazidu fil umr wal kadibu yanqusu rizq loolu rek war naa tax amul njariñ kon day taxit yëngu bi ngay yëngu du barkeel noonu na albayyaani bil xiyaar maa lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima waaye wa in katama wa kadaba muxiqat barakatu bay'ihima islaam moo ko wax nee na ñaar ñi jëflante ci jaay ak jënd bu ñu waxee dëgg yàlla barkeel njaay ma ngeen ma waaye bu ñu fenee yàlla teggi barke ba loolu moo tax mbokk yi ngeen gis jaaykat boo xam ne day bari xaalis lool bari alal lool waaye dana dund ba faatu kenn du gis lu mu jariñ yàlla lu baax lu mu def alal li ñu bari ba du ko jariñoo loolu mooy alal ju barkeelu doon fenkat ba am alal bokk na ci ay loram alal ji doo ci def lu baax boo ko bëggee doo ko mën dafay nekk rek nga faatu ñu mbugal la ci te fekk doo ci jariñu doo ci jariñ moo tax lay gis nit koo xam ne dañuy woote lu baax ñëpp di yaakaar mu def ci du ci mën a def bu leen jàpp ne ci moom la alal ji baaxut ndax ni mu ko fàggoo ay fen dajaa nekk fexe am alal ju bari doy nag te boo ci bëggee def lu baax doo ko mën a def loolu lu ko jar amu fi te fen day waral sa alal ji doo ci mën a def lu baax ndax barke du ci nekk day waral malaaka yi soli la am na xadis bi wax doonte am na wax lu ci wax waaye maanaam mën nañ ko jàpp ida kataba al abdu tabaada al malaku anhu miilan min natni ma jaa bi ne ab jaam boo xeelul dëgg nee na malaaka yi dañ koy sori ndax day xet nee na aw fen day am xet gu naqar gu muy àndal doo ko yëg nag ndax mbiru maanaa la day waral yàlla du muy jaam bi yu day salaam nee na ñett ñii yàlla du wax ak ñoom bu yomal xeemee du leen xool bu tubir mande du leen taskiya bokk na ca Abu Sarr ne ko ñooñu de perte nañ ñoom ñu doon mu ne ko ku bëgg àdduna di tiitaru ak kuy ñaxe ak koo xam ne day jaay te ci ay fen lay jarale marchandise am nee na ñooñu yàlla jéppi ne leen bu yomal xeemee du leen xool bu tubir mande mbokk yi alal jarul loolu bokk na ci lori fen ak mu jëm day tax dootu am confiance kenn dootu la wóolu am na ci nit ñoo xam ne lépp luñ la wax buñ daanee leen nga ne diw ko wax ñu ne waaw ñu ne kooku jërul dóor sa gone waxi diw jërul du mu sa doom am na ñoo xam ne fi ni nii ci société bi tekkeetuñ dara gone ñu ndewee sax teguñ leen fenn ndax lan yàgg fen di wax lu dëgg ba mujj nit ñi jëppi leen loolu bari na lool rawatina ñu yëngu ci politique nga xam ne bu ñuy wut lu ne mën nañ ko diggee waaye bu ñu amee fàtte lépp ñi ngi jàpp ne nit ñi teg na leen fenn waaye ñëpp leen xeeb boobaa
moo tax nit lu metti metti li ngay wax naa doon dëgg ci yow dëgg bu la jëriñu du la wàññi dara waaye am na ñoo xam ne moom wax lu du dëgg jaral na leen lu ne ba tax tëggeetuñ dara waaye daa waxoon ne ida urifa al insanu bil kadbi lam yasal lada naasi kadaban wala kaana sadiqa bokk na ci ay loram a fenkat bu waxoon dëgg tey sax ñu ni waxut dëgg bu waxoon dëgg tey ñu ni waxut dëgg am na xadis bu ko wax wala yazaalu rajul yakdib xata yuktuba inda allahi kadaban yakdib wa yataxarra al kadib xata yuktuba inda allahi kadaban nga xam ne moom signal na ñoom kasab la lu mu waxati it bu kaw ga nekkee dëgg it ci biir gi dëgg loolu bokk na ci ay loram mbokk yi day tax yàlla xañ la ak gindi borom bi nee na inna allaha la yahdi man huwa musrifun kadab yàlla du gindi mukk koo xam ne musrif la waaye kazzab la yàlla du ko gindi mbokk yi hidaaya bu jeexee ci nit lu fa des dara de su fa day waral nit ki it ñu dàq ko ci yërmaande yàlla jàng ngeen ci alxuraan summa nabtahil fa naj'al laanatallahi ala alkaadibin rëbbum yàlla mooy xañ ko yërmaande day yóbbu nit ci ak mbon iyaakum wal kazib fa inna alkadiba yahdi ila alfujur wal fujura yahdi ila annaar wa ma yazaalu al abdu yakdib wa yataharra alkadib xatta yuktaba inda allahi kaddaaba day waral gàcce yowmal xiyaam yonent yàlla Muhammad salaam nee na te li muy wax nag mbokk yi mi ngi am lu bari de képp ku wax ne gént naa nangam te géntu dara bu yowmal xiyaamee danañ ko jox ñaari pepp ne ko fexeel ba pepp yi nga fasan leen ñu fasaloo nekk benn te du ko man mooy dañ la gàccaal teg la loo xam ne doo ko mën a def mooy di wéy di la mbugal man taxallama bi xulmin lam yara kullifa an yaqida bayna sha'iratayn walan yafaal te day gis koo xam ne day yëkk damaa gént nangam saa bu dikkee nett la gént koo xam ne moo ko créé rabb ko li koy firndeel bu ko nettalee tey bu ëllëgee bu ko nettalee tey yokk ci maam waa ji wutkati mbooloo yi ak jaaykati ndox yi nag ñoo dàq yooyu nett li gént rek lii damaa gént ñu ne boo ko defee nangam dama laa géntal nangam te am ci nit ñoo xam ne yàlla daf leen nanatoo saa boo leen ne géntal naa nangam seen xel dootu dal ñu lay nax rek loolu mbokk yi bokk na ci li muy wàññi fen day yàq ay relation bari na ay bokk yoo xam ne la leen tàggale kenn na fen seen diggante ba seen diggante dox ci yàqu mbokk ga yàqu ñu nekk ay noon di bañante di waxante lu ñaaw mën nañu dem ba jëlante ay ngànnaay ba rayante ay faat bakkan am ca ngir lan wenn fen ki fen boobu moom bàyyiwut xel ne loolu lépp bu yomal xeame yàlla dana ko laaj masul amal lay ci yooyu mu def yëpp ak lam jur loolu nit ki bu ko dee bàyyi xel jàpp naa du nekk mukk ab fenkat ndax dara jërul mënu ko jur jëriñ dara te da koy mën a wàññi di ko lor lu bare bare du ko jur dara te da koy wàññi moom bari na ci société bi tey diggante yu yàqu aw fene ko yàq bari na sëy yu tas aw fene ko tas moo tax loolu lu ma ta bàyyi xel di takk soxna wala ñu lay ngoro nga wane noo melut bu yàqoo yaa ko yàq moo tax nit ñi li gënoon rek mooy nañ mel képp koo xam ne na nga mel na mel nit fekk la ci loola bu la bëggee dootu la bañati waaye bu la bëggee ngir mazharun kadib bis bu leeree mu génn ci yow su ko defee nag ku ne di jiñ sa morom bare na kon ay relation yu yàqu tey mën nañoo wax ne fenn moo ko yàqu kon baaxul fii ci àdduna baaxut bu àllaaxira képp koo xam ne it dara ji àdduna ju mën a am bu xasee nekk fenkat mënta fexe ba nit ñi warmal ko wax ju mën a wax ñu ne waxi diwa fii ak gisu leen ko bu leen ko gëm moo tax ñi nga xam ne buñ dikkee ay ngiñ ñu metti la ñuy ànd ak yow day faral di wax mbokk yu bari na leen su may waxee yow jëru nga may giñal boo waxee gëwuma la boo giñee duma la gëm nit ñi foofu la ñu war a toll maanaam fexe ba nit ki da ngay wax rek ñu xam ne wax nga dëgg waaye faw nga dëgëral say wax ay muharrijaat yu metti te mën naa am wax ci dara du ci dëgg bu ngeen doxee tuuti pënd ba wuri ñu xam li nga wax dara du ci dëgg loolu nag bokk na ci li nga xam ne li yàq suñu société bi loolu ci la bokk kon lu ñu war a waxtaanee tom bu am solo la bu mati càmbar la ba nit ñi moytu ko
Mawlana Cheikh Ahmadul Khadim mii nga xam ne mooy suñu royukaay di suñu jëwriñ ci toolu islam bii bokk na ci li mu doon liggéey ci njaboot gi fexe bañ nekk nit ñu dëggu fexe bañ doon nit ñu dëggu nekk ay muriduna saadiqoon. gis nga ko murid saadiq. sëñ Moussa Ka nee na am na muridun faasiq maanaam murid moom bu nekkul saadiq rek du nekk murid maanaam leneen lay doon kon bi fathil mim waaye laysa bi dammil mim. loolu nag ca la tàmbalee nga xam ne ñiy ñëw dañuy wuy si ngir yàlla dund ngir yàlla. loolu nag lañ war a suuxat njaboot gi mu sax fi lépp lu ko yàq ñu moytu ko te li ci gën a yomb mooy fen ndax fen dafa yomb bokk yi du la kuti dara da ngay toog fii di jékki-jékki rek nar aw nar ñàkku ci dara. li tax mu yomb mooy loolu moo tax lu mat a yar njaboot gi bañ gëm ne sëriñ bi la mu waxoon la mu nettali woon ci aljawhar ne nit ki dana fen aw fen fen woo ne bëre départ wuti aras bu àggee li muy wax ma maay fenu diw ci barab sàngam moo fen fen wi ci boppam mooy njëkk rëbb waa ji ne laanahullah yàlla rëbb ko malaaka yi rëbb nee nañu bindal ko ca juróom-ñaar fukki ñaawteef yoo xam ne benn mu nekk toll na jabalu Uhud. mbokk yi lu fi jar loolu kiis ba waaxida moo tax aw xeet duñu mucc te bàyyiwuñu fenn. tubaab yi li ñuy ñàkk pëstéef li ñàkk solo li ñuy wedd yàlla fexe nañ ba seeni njaboot moom lañ leen yar ci jàpp ne li ñuy wax dëgg la ndax bu dul dara nga sowee sa bopp wax loox joo xam ne buñ ko gëstoo ndeke yaa ko wax waaye du dëgg léegi lim lay wàññiwaat lépp lu la mayoon dal la ko xaj. léegi lu jar loolu am na fii ci suñ biir société bi ñoo xam ne mën nañ nga xam démb ak barki dem ay kilifa lañu woon am doole yi àdduna masalan waaye ba ñàkkee doole ja fu ñu romb nit ñi di leen xeeb te doomu aadama war naa mën a nag am cër yu rëy boo fa jógee it am worma di la ko sédd waaye bu fekkee daa wax nit ñi dëgg nag kenn loolu teg fenn gone yi ndaw yi sax ci yow la ñuy foyee ndax yaa fooxoon nangam defoo ko bi ci des it nag ñu bàyyi xel ne fii ci àdduna loo xam ne ab jaam mënu ko am ci dëgg bu ko ay fen maye yi dana ko xañaat waaw loolu nañ ko bàyyi xel lépp loo xam ne mëni su ko am ci dëgg bu la ko fen maye yi dana la ko xañaat tey ay am si la yu dul jeex bu ñu seetoo suñ kilifa yi nga xam dañ leen a yar ci dëgg rek taraanga ju leen yàlla sédd taraanga ju sax la ba bu ñu fi jógee day wéy doon taraanga ku leen wuutu waale taraanga jooju loolu nag mooy li nga xam ne jàpp naa ne moo mat a bàyyi xel. kon maa ngi jeexal di wax ne dellu di gërëm mbokk yi nga xam ne ñoo tànn tomb bu am solo bii nga xam ne bariwut lu ñuy dégg ñu ko waxtaane ci penc bi te war koo waxtaane nag ndax jàngoro la joo xam ne mi ngi ci kër yëpp mi ngi ci góor ñi mi ngi ci jigéen ñi mi ngi ci mag ñi mi ngi ci ndaw ñi mi ngi ci kilifa yi jaboot yi mi ngi ci njaboot gi te nag ñàkk gi solo foo ko takkawee sunu ko kon yàlla lu ci yàlla musal ci njaboot gi daf ñu nekk ay saadiquun ndax maa sëdq ci la lépp amee yàlla ñu dëgguñu la àndal ñu baax ñëpp ñu dëgguñu lañu àndal sëriñ bi ak iraada saadiqa la woote woon bu ci sidq nekkatul amatul njëriñ maa ngi jégalu nag di baalu ñëpp àq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.